ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si biti réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. may interpeller murid yi nag Jeune Afrique bi mu taxawee fii yàq Serigne Touba lu mel ne xeme caricaturiser ko na murid yi def Jeune Afrique nañ ko def Sud Quotidien ñàkk koo liir taxut a xam li xew ci réew mi ku ne mën naa xam li xew ci réew mi te Sud Quotidien doo ko jënd journal boo xam ne ka ko am ak ka ko moom yitteem ak xalaatam ak i pexeem guddeeg bëccëg mooy xeex Serigne Touba ak xeexu njabootug Serigne Touba kooko kuy murid jël sa alal di ko jox na la leer ne yaa ngi jàppale noonu Serigne Touba loolu ñi ngi ci interpellé képp kuy murid te gëm Serigne Touba ak foo mën a nekk Sud Quotidien na nga ko boycotté bu ko jëndati bu ko liir même internet bi bu ko liirati Serigne Abdou Lahad Mbacké ba muy tere yam doon tere Touba naar ba ko bàyyiwul woon daf ne murid yi dara bu leen fa kenn dem di jëndati naar baa dem ba boutique ba tëj boutique bay bëgg a daanu mu ñëw si Abdou Lahad ne ko si Abdou Lahad day la nga doon digle moom fas yéene naa def lépp loo digle fas yéene bàyyi lépp loo tere loolu moo koy faj Madiambal Diagne moomul nit ñi mënta ŋàbb làmmiñam wi fu mu xam ci lu bon ci lu ñaaw yàq ko Serigne Touba fu mu xam ci lu bon yàq ko Cheikh Bass Abdou Khadre lii nag tey Cheikh Bass la boo ëllëgee dana attaqué keneen ku dul Cheikh Bass dana attaqué beneen kilifa diine bu bokkul ci yoonu murit dana attaqué beneen kilifa diine bu bokk ci yoonu murit lii premier escalier la Madiambal dimbali ñu ñun tal nañ leneen lu dul sa coow yi ngay wax réew mi jàmm la laaj réew mi dal la laaj wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si biti réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne